salaamaaleykum suñu mbokk internet yéen ñi diñu suivre à travers Dakar 7 yéen a ngi seen biir émission à la découverte de mu ngi dalal benn groupe rappeur ñu ngi tudd le groupe Da Prince. salaamaaleykum Baxaw. maaleykum salaam di nuyu ku ci nekk si turam ak santam di nuyu waa Sénégal di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi suivre émission bi di nuyu fan Da Prince yëpp di leen wax ne jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum Djibi. maaleykum salaam ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen baalu àq di leen baal àq di leen souhaiter bonne et heureuse année 2018 bi ñu jëm nii mu nekk at bu dàq ci at yi fi jot a romb yëpp comme benn neexul 2018 bi su ñëwee yàlla dàq ñëpp ñu ngi nuyu ñëpp nag ñëpp àdduna bi yëpp ñu di suivre Dakar 7 TV di si ñi di déglu émission bi yëpp ñu koy seetaan ñi ñëw ak ñi fi toog ñëpp ñu ngi big up ñëpp. merci Djibi gis nañu Sénégal da ngeen génnee temps yi ni benn clip bu neex gars yi mu ngi def buzz bi sur le net mooy suur naa. suur naa kerek dexin suur naa mag lu ko rey dekkee ba ko tuub naa man de ñàkk a dàq ñoo ngi tribunal bëtur ba mag mën a yëngal ci nu daxine. léegi dañoo bëggoon xam ne lu tax ngeen choisir le thème suur naa pour mën a ko jox seen fans yi fii ci Sénégal. waaw mais xam nga suur naa moom dafa nekk lu relatif parce que Baxaw moom moo suur quoi moom donc question bi dañ ko koy posé moom mu répondre lu tax mu suur mais je pense que tamit que ne suur ci lekk bi ne veut pas dire da nga suur ci kër gi donc suur ci kër gi tamit taxul nga suur ci dëkk bi suur ci dëkk bi taxul nga suur ci continent bi donc moom war na moom moo ko mën a vraiment yaatal expliquer gars yi exactement ban côté la bindee ak lu tax mu bindee noonu parce que son bi mën naa wax ne moom lañ ci gën a jiital donc lépp lu ci jëm rek moom moo koy défendre quoi mais suur bi moom man moom dama suur ci dëkk bi déjà donc Baxaw moom la expliqué suuram ci lan nga suur booy. ok léegi bàyyi ma bàyyi Baxaw comme ça moom mu expliqué ñu lan mooy suur naa. en fait suur naa day expliquer juste que benn jeune bu dëkk këram donc dëkk ak waa këram dëkk ak ay locataires yu nekk ci gàlle bi benn pa jabaram dëkk ak keneen ak keneen donc il s'est trouvé que ne am na lu ko metti ci gàlle bi. tombé na mu nekk heure añ donc si je veux sax suurul dafa gedd quoi en fait parce que ñu ngi koy woo kaay añ mu naan leen suur naa donc gedd na bëggul lekk gàll bi parce que dañ ko tooñ parce que dafa décidé woon dem boo xoolee si vidéo bi mi ngi jël ay bagages am di dem toog di wax ak frère bi beneen rakk bi ñëw kajji tànkam bi mu kajjee tànkam nag si la ko fekk muy raxasu si la ko këpp boolu ndoxu raxasu bi loolu nag moo déclenché xeex bi après si lay ñëw donc waa gàlle bi toog añ di teg añ muy wax ak ñoom ne leen suur na bëggul lekk ci añ bi day wax lu ko metti voilà. kenn dëmm yi si ñoom a dàq mandi de bu ñu jëlee taxi clando bu ñu dugg mu jeex tàkk nag. suur naa kerek dexin suur naa mag lu ko rey dekkee ba ko tuub naa mande ñàkk a dàq ñoo ngi tribunal damay mande fesel naa ko waaye ñaata ñoo fi yàq biir jàpp seen ñaambur ñaata ñoo fi lu si toxan jabaru jàmbur paanu tey nga am looy lijjanti sama poto sambur meer yow génnal samay wax dégg nga barki dem ma njaay sa jëkkër moo fi biiral bañ ko. Baxaw lu tax ngeen jugé nécessaire ngeen génnee benn single pourquoi pas ngeen génnee album pour seen fan yi. waaw je pense que Da Prince dafa di groupe boo xamante ne amul pression marché bi quoi parce que quand même génne nañ ay album génne nañ ay œuvres yi nga xamante ne sénégalais yi déglu nañ ko bu bëri certes ñi ngi doon travailler benn album boo xamante ne du benn album sax yeneen album yu bëri mais dafa tombé que à chaque fois rek dañuy jékki-jékki am initiative génne benn morceau exemple jamono yële passé génne woon nañu Love xam na expliquer benn morceau d'amour donc ci biir album boobu aussi si la am yeneen si la am ay suur na ak et cetera yu autres boo xoolee donc après par la suite dañuy yore banque de son yu bëri mais bon comme que ak tey Sénégal dañ nekk dëkk boo xamante ne da ngay dépenser ay millions ci album après nga génne ci mbedd bi gis gars yi yor ko pirate franchement téléchargement yi tamit gën na bëri donc on se dit que ne écoute on se casse pas la tête ci di génne album yuy tegaloo nañuy bàyyi di génne premier single deuxième single après bu ñu nee ba sentir benn album boo xamante ne war nañ ko mën génne ñu génne ko mais juste on avait envie de génne benn single bi pour quand même sénégalais yi décompressé wu
parce que certes rap bi tolloon à un niveau ba nga xamante ne y avait trop de clash gars yi dañuy métaphore dañuy def ay affaire yoo xamante ne c'est bien mais quand même am na beneen public boo xamante ne bëgg na découvrir leneen donc leneen noonu ñu bëgg a découvrir si lañ leen indi leen benn genre comédie musicale indi leen boo xamante ne dafa xew ci biir kër yi. évolution rap bi nu ngeen ko gisee fu mu ne nii. damay naan c'est en fait am na évolution bu positive parce que tey aujourd'hui génération bi fi nekk chance bi ñu am ñun amuñu ko woon à l'époque parce que ñun à l'époque pour nga génne benn morceau wala pour nga participer ci benn concert wala pour gars yi mën la suivre sur la télé wala sur internet yi dafa compliqué woon tey ñoom am nañu chance boo xoolee am na yu bëri yoo xamante ne mi ngi fi comme genre ay Twitter ay Instagram ay affaire yu bëri yoo xamante ne di leen permettre seen communication dina war a gën a mën a vaste ñun chance boobu amuñu ko woon tey booy koo si dem këram presque am na benn home studio koo ci dem gis nga ne mi ngi liggéey boo xoolee seen ay nombre de vues de YouTube mi ngi yaa ngi ci ay millions et je pense que ne tey dafa am benn génération bu fi nekk boo xamante ne àdduna noonu la chaque fois day am benn génération bi ñëw donc génération bi fi nekk te mën na mu nekk génération boo xamante ne booy dañuy plutôt nekk ci réseaux sociaux yi je pense que maintenant li des nag moom mooy naka la ñuy jëlee drapeau bi samp ko sur le plan international def ko de telle sorte que aujourd'hui foo mën dégg benn Wizkid dégg fa benn rappeur sénégalais boo xamante ne même bu dee jeune temps la wala old school de telle sorte que aujourd'hui ñun rap bi il faut que booy décider def comme ñu grand yi def du ñàkk foog mu am biif foog mu am ay xeex mais il faut pas que mu nekk le hip hop sénégalais contre le hip hop sénégalais. maintenant damay tourné waat ci sama invité bi tamit Djiby ma laaj ko nan la gisee nan nga gisee clash bi entre yenn anciens rappeurs et nouveau rappeurs. man je pense que clash comme li ñuy wax rek parce que hip hop culture la donc clash dafa bokk ci culture hip hop te dëkk yi ñun lañ nekk ci dëkk boo xam ne dafa am nu ñuy doxee société bi dafa am lu mu laaj. amuñu droit di def ay musique di saaga parce que kenn yareewuñu saaga amuñu droit di def yenn vidéo yi di wane yenn image yu salte yi nii nit nag tu n'es pas obligé nekk xaritu nit bi par force nit mën nga def benn affaire am ñu ko sentir am ñu ko bañ a sentir donc ku ko sentirul ça veut pas dire que ne nit sentiru ko rek da nga war a rayante ak moom ku nekk am nga droit am gis lu la neex ak comme loo xam ne neexu la lu la neex na la lu la neexul neexu la mais comme li ñuy wax rek ñu def concurrence boo xam ne une concurrence boo xam ne c'est saine quoi am nañu droit parce que ku tey jii Baxaw du ñëw def benn affaire ma gis ko muy nit ñi di ko bëgg et tout ça ma bëgg ko mettitlu ba ne damay attaqué Baxaw kese parce que dafa def lu nice non Baxaw bu defee lu nice dama ciy référé wu def lu ko gën a nice pour man noonu laa ko gisee ñuy jóg jëm ku nekk comme ça bu kenn àndee lu nice tey suba keneen andi lu ko dàq affaire bi nekk noonu mu jóg. Baxaw damay ñëw rek pareil que ñu ne yow yaay bindal Viviane texam yi maintenant loolu laa bëgg nga expliquer lanterne mooy sa fan yi. C'est-à-dire que Viviane bindilu ma ko ay texam parce que Viviane ñëw nañ fekk ko muy musique keneen ak keneen di koy bindal c'est juste que dafa am benn album bu amoon rek bu tudd Wuyuma. man de wàllu leen ma wax koko xale bi lekkatuma ndax moom naanutuma nelawatuma. et puis moom ñu liggéey ci ak Akache donc album boobu laa bind donc Akache def direction musicale bi et cetera et puis voilà c'est tout Viviane d'accord album Wuyuma laa bind mais pas carrière Viviane album Wuyuma laa bind quoi. album bi rek laa jot a bind voilà. est-ce que Baxaw d'abord est marié loolu laa bëgg a xam mais Baxaw léegi laa bëgg a xam lu tax marié wul ba léegi. nañ dégg ne léegi ma takk jabar incha allah ci kàttan yàllaa ko bu ko yàlla tuddee rek mais du yàgg ñaan yàlla mu tudd ko léegi rek bu koy tudd léegi rek ma koy takk. ñu ngi koy waajal dañuy xaar mu jógee ci aras wàcc rek waaw. remercier sama Baxaw ak Djiby si seen disponibilité bi ñu mën maa accorder seen temps pour ma mën a réaliser émission bi damay bàyyi ñoom ñaar ñu ku nekk joxe seen dernier mot avant may clôturer émission bi. waaw di ko rafetlu di leen remercier aussi di leen baalu àq ci temps bi ngeen perte parce que artistes yu bëri nañ trop boo leen ñu choisir ñun andi ñu ko ñëw ba fii nii duñ def lu dul remercier leen et puis di leen encourager aussi di ñaan affaire bi gën a ngand ba àdduna bi yëpp xam Dakar 7 bi di leen en tout cas di leen remercier quoi et puis di leen wan ne ñoo ngi seen ginnaaw ñu tamit quoi gis nañ liggéey bu rafet bi ngeen di def yàlla na leen ko yàlla fay quoi waaw. allez dernier mot pour Baxaw. waaw man damay di remercier waa Dakar TV
di wax ne que fait artistes lii la am génne benn œuvre ngeen jël ko promouvoir ko parce que je pense que ne tey suur naa nekk na morceau boo xamante ne Sénégalais yi bëgg nañ ko et ñi ngi remercier surtout fans yi nga xamante ne ñi ngi dem ci YouTube bi di ko xool parfois ñu dugg xool commentaire yi reetaan et gis nañu li gars yi di apprécier macha allah ñi ngi leen di remercier et di wax gars yi xam na clip baa ngi YouTube boo demee Dab Brain si suur naa di nga gis clip bi wala nga dem def ci Dab Brain compte officiel lien baa ngi foofu ngeen dem xool ko wax ñu aussi quand même seen ay critiques parce que bëgg nañ ko déglu parce que nit rek kese lañu donc je pense que ne dinañ xool de temps en temps yenn commentaires wala gars yi staff yi dugg xool nañu lii ak lii la ñu war a def wala lii ak lii sinon gars yi apprécier nañ dinañuy intéressé donc voilà suur na cere dëxin suur na. Nous voilà au terme de notre émission à la découverte de bye bye. suur naa kerek dexin suur naa mag lu kërëy dekke ba ko tuub naa man de ñàkk a dàq ñoo ngi tribunal ba tuur ba mag mën a yëngal ci nu daxine munoo dëkk ci xeex saaga ndey ci koñ bi wax bu ñaaw ku ne gën a sa làmmiñ dëgg xam nga ne mandi waru la sama mande yoonu kenn nekku ci sama xaalis daf ma lew kon nag maandu ci maanu naa ci démb tey mu andi la fitna yokku meer bi coono kaay ñu añ te bàyyi coow li suur naa kerek dexin suur naa mag lu kërëy dekke ba ko tuub naa man de ñàkk a dàq ñoo ngi tribunal ko tuub ba mag mën a yëngal ci nu daxine